mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. noo ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci sunu chaîne YouTube Mouride Vision ci sunu tomb bi di xadiisu bis bi. xadiisu bis bi nag tey ñu war a dikk ci sunu juróomeelu xadiis di ci ànd ak Sëriñ Abdul Quddus ibnu Sëriñ Abdul Rahman. ñu dikkal leen ci naafila tey ji guddik juróom benneel ga ku ca julli ñaari rakaa bu ci nekk nga jàng fatiha benn yoon ak lixlaas yi mooy xul huwallahu ahad nga jàng ko fukki yoon ak ñaar bari na yool. bismillah, kon ñu dikk ci xadiisu bis bi ànd ak Sëriñ Abdul Quddus. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk yi kon ñëw ci xadiisu juróomeel daa tàmbale waan Anas radiyallahu anhu xaala wax na xatabana xutba woon nanu rasulullah yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam xutbatan ab xutba maa samiatu mosuma dégg mitluha lu mel na mu xattul mukk fa qaalatam wax law taalamuna doonte da ngeen xam maa la nga xam ne aalamu danaa ko xam la daxiktum kon ngeen ree qalilan tuuti wala bakaytum te kon ngeen jooy kasiran lu bari. fa xatta te muur asxaabu rasulillahi àndaale yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wujuhahum seen xar kanam ya walahum dañeel leen xaniinu riirug jooy. xadis boobu muttafaqun alayhi la. Anas yàlla na ko yàlla doolee gërëm moo ne yonent bi dañoo mas a xutba dina waar xutba bu tàng boo xam ne daal mosuma dégg bu mel ne moom. daa di waxaale ci biir xutba ba de bu ngeen xamoon li ma xam ci tiitaayu bis penc ak na mu mettee lool yooyu yàlla da leen ko nëbb, waaye li ma ci xam daal bu ngeen ko xamoon kon da ngeen néewal seeni ree, da ngeen nekk ci tiitaange joo xam ne du ngeen tala sax di ree, kon it da ngeen baril seeni jooy. fekk nag koo xam ne daa ragal tiit du tala ree, la muy def daal mooy ay jooy yu bari. moo tax mu ne daal yaay xew ci bis penc te mu tiis lool. su ngeen ko xamoon ni ma ko xamee xanaa yàlla da leen ko nëbb rek ngir yërëm leen, waaye su ngeen ko xamoon ni ma ko xamee kon da ngeen di reeti tuuti tey jooy lu bari. nee na bu mu waxee lii saxaaba yi dañoo maas ñoom ñëpp ci muur seeni xar kanam ba noppi di jooy yu métti yu ànd ak kàddu. xanin mooy jooy yoo xam ne daa ànd ak kàddu. loolu mooy benn riwaaya ba fi riwaayatin balaxa jotoon na rasulullahi yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam an ashaabi wali saxaaba mi shay'un dara fa xatabatam xutba fa xaalatam wax xuridat waneef na xale ci man aljanatu ajjana wan naaru ak sawara faram ara musuma gis kaliyam lu mel ne tey fil xayri ci wiiw wa charr ak waay. walaw taalamuuna doonte xamoon ngeen maa la nga xam ne aalamu danaa ko xam la daxiktum kon ngeen ree xalilan tuuti wala bakaytum te kon ngeen jooy kasiran lu bari. fama ata dikkut ala ashaabi rasulillahi ci àndaale yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yamun bis ashad bu gën a tar minu ci moom. xattaw muur nañu ru'uusahum seeni bopp wala hum te ñeel na leen xaninun riirub jooy. benn riwaay bi moom nii la koy indee nee na yonent bi daa mas a dégg ci saxaaba yi ba mu gis ñu def loo xam ne jaaduwut, dajal leen waar leen di xutba daan ne leen yàlla day war na ma léegi aljanna ak xéewal yi nga xam ne moo fa nekk, war ma it sawara ak na mu mettee lool. laa gis daal ci xéewal yaatu na lool muy xéewalu àjjana, waaye laa gis daal ci mettit ak mbugal ak naqar yaatu na lool muy sawara. daal nag su ngeen xamoon li ma ci xam, li ma ci gis daal xam ko, su ngeen ko xamoon kon du ngeen tal di ree, te kon da ngeen bari ay jooy lool, da ngeen tiit ba du ngeen tala ree te bari ay jooy. nee na bis boobu nag daa metti woon ci saxaaba yi lool.
mosuma gis bis bu gën a méttee noonu ci saxaaba yi ñoom ñëpp dañoo maase woon muur seeni bopp di jooy jooy yu ànd ak kàddu bay leeral baat boobu naa alxaniinu bil xaa il mojama wal bukkaaw maa xunna wanti saaq shawti min al anf waxe mooy jooy gu ànd ak riiru kàddu jooy yu ànd ak kàddu la ci jublu mooy jooy yu métti rek. kon mbokk yi loolu mooy xadis bi tey doon na xadis bu am njariñ di ñaan itam ngeen wéy di abonné mën nga commenter joxe sa xalaat ñoo ngi leen di fàttali heure yi dog yi ak itamit heure yi nga xam ne moom la xëdd di wees ñu jàpp tey la ñu am juróomi fan ci koor juróomeelu fan ba 19h27 moom la ndog di jot juróomeelu fan 19h27 moom la ndog di jot 19h27 kon moom la ñu ndogu ñu jàpp heure xëdd muy ëllëg incha allah 5h40 moom lay xëdd di wees 5h40 moom la xëdd di wees 5h40 moom la xëdd di wees mbokk yi kon loolu moo nekkoon vidéo bi tey jaa ngeen jëf ba ëllëg incha allah.